asalaamaaleykum gars yi maa ngi jégalu ci dérangement bi tey dañu ñëwoon fii si travaux yi nga xam ne nii ñi ko fi entamé ñu ngeen gis nii mu nekk travaux Coumba Diagne yi ñëw Macky Sall ci Ndar moom moo tax gars yi entamé ko depuis route bi depuis ça fait plus d' 1 an route bi kenn mënu fee jaar kenn mënu pratiquer si route bi mais ñëw Macky Sall moom moo tax gars yi ñu ne dañuy defar tali bi ngeen di gis nii ñëw Macky Sall moo tax gars yi di ko defar Saint-Louisien yi ñun mënuñu boole ñàkk fayda depuis combien de temps ñuy dund lii si anarchie yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak monsieur le maire Mansour Faye dama leen di won gis ngeen li ngeen gis nii tali Coumba Diagne bi depuis combien de temps tali Coumba Diagne bi mi ngi fi kenn defatu ko depuis daaw lu ne xaw fi accident tali bu nekk oto bu nekk jaar na fi yàqu tey Macky Sall moo fi ñëw looloo tax gars yi ñëw ne dañuy defar tali bi nii lii manque de respect total si Saint-Louisien yi li ngeen gis nii manque de respect total ci Saint-Louisien yi moo nekk lii Saint-Louisien yi nañu yeewu te xam lu baax li ñuy def Macky Sall fii lay jaar buy ñëw yoon bi lay jël bu jëlee yoon bi day continuer jël avenue Général de Gaulle bi doo ko yëg buñ ko nangu nañ sa wote arrivé Macky Sall fii si Saint-Louis buy ñëw nañ def fi yëpp bande rouge takk ay morceaux yu rouge ñu sa wote ñëwu Macky Sall bi ñëwu Macky Sall moom moo tax gars yi dafa tali bi nii Saint-Louisien nañ ko xam bu baax ñu partage vidéo yi gis ngeen bu baax kii bi construction yi ñëwu Macky Sall moom moo tax gars yi di fi defar ñëwu Macky Sall moo tax gars yi di ko defar maa ngi jégalu